waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax yàlla nangu ñaan yëpp ñu ngi laaj nga dégg am ñu wax ni nit bu fekkee dañ koo rey duñ koy xisaab waaw xam naa ñu ko li ñu bëgg wax rek mooy dafa ñëw ci yenn xadis yenn asaar yu wane ne nit bu fekkee dañ koo rey ci tooñ ab jullit boo xam ne dañ koo rey ci ña ko rey ci tooñ lañ ko teg rey ga day far ay bàkkaaram loolu am na xadis yu ko tegtale wax ne Seydina Omar ak Seydina Ousmane yéen sax waxoon nañu ay suhadaa leen te gis nañ ne dañ leen a rey ci tooñ waaye rëyu nañ ci toolu xare Seydina Omar su mu doon sàppee di jullit la ko benn yahud benn majuus jàmpaaka Seydina Ousmane moom la ca xewoon ku ne xam na ko ñëw ci yenn asaar Seydina Mansuur wax ne izaa jaa al qatlu maha kulla shay rey saa yu amee rek day faral waa ji bàkkaar bu mën a doon donte xadis boobu xam ci wax benn xadis ne laa yamarru qatlu bi dambi illa mahaahu falaw lal qatlu ma kufirat dunubu am ñoo xam ne kon du rey ga ne day firi bàkkaar du rot mukk waaye ray du bàyyi bàkkaar ginnaaw kon ray ci tooñ rek ray ga day far mboolem bàkkaar mi yëpp yooyu daal xam naa bari na ñoo ne al xatlu maxaun lil xataaya ray dafay far ay bàkkaar far ay njuumte waaye léegi dañu dégg xam la maa ma ne ko wax comme noonu waaye duñ ne diw sàngam mi dañ ko rey bokk na ci yee déedéet dañ ko koy yaakaar ñaanal ko waaye ak déglu xam daal laa yet naa wala xusuus ci niñ ko mën a waxee maam laa yu ayyin daal du mën a nekk mu ayyan ci diw sàngam man naa am daal dañuy wax comme noonu rek comme tey ni nga man ne ko sànni ab kaamil yéefar la waaye damaa wax day sànni ab kaamil tudd yéefar ngir ne xamu ko wala yu mel noonu yàlla daal daa am mbir yoo xam ne dafa biiru ci moom lool waaye nag li ñu jàpp mooy nit bu fekkee yàlla dafa nattu ñu rey ku fii na rey njuumte man saa jàpp ne rey tooñ man saa jàpp ne rey googu dana woyofal lu bare bari ci moom insha allah xëy na mooy xisaab bu ñu ci àddina waaye nag de si ci mën a dogu na ci ne rek ku ñu rey ku ni nitu àjjana wala nangam déedéet wallahu taala ahlam bis-sawaab